mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. baate dañ koy tàmbali ak luy soxal segg pour jëm ci lii nga xam ne kat moom mooy CAN 2025 kon amal nañ ko nag foofee ca Johannesburg kon ñu ngi fësal fanweer ak juróom-ñetti dëkk yoo xam ne dañ leen xaaj ci fukki groupe ak ñaar bu ci nekk am na ñeenti équipe loolee dafay soxal fanweer ak juróom-benneelu édition ci CAN 2025 boobule Sénégal nag mi ngi ci poule B bi bokk ak Burkina Faso, Burundi ak Malawi mu di adversaire yoo xam ne Sénégal xam ne leen bu baax a baax ndaxte gaynde jot nañoo daje ak Burkina Faso ci demi-finale CAN 2021 ba doon am ca Cameroun foofee nag ndawu Aliou Cissé ñoom ñoo ci amoon ndam boo leen di fàttaliku ñetti bal ci benn ci CAN googe ba tey Sénégal dafa bokkoon poule ak Malawi seen jowante ñoom ñaar nag dañoo témbo woon li jëm ci Burundi loolee ca éliminatoire CAN 2017 ca la woon Sénégal amoon ci ñaari ndam ci kawam ci tirage au sort itam daal dinañ wane yeneen groupe yu intéressant yu ci mel ni Côte d'Ivoire le champion d'Afrique moom mi ngi ci groupe G bi bokkoo ko ak Zambie, Sierra Leone ak Tchad. Groupe H bi RDC, Guinée Conakry mën naa ne loolee revanche ci CAN bi mujj segg gi jëm ci CAN 2025 bi nga xam ne nag dinañ ko tàmbali ñaari fan jàpp fanweeri fan ci weeru septembre loolee ñeel première ak deuxième journée bi di jëm ci ñetteelu ak ñeenteelu journée bi nag voilà jàpp nañ ko 7 jëm 15 ci weeru octobre lay doon di jëm ci nag 5e ak 6e journée loolee daañu ko amal nag 11 ak 19 ci weeru novembre atum 2024 pour rappel. Sénégal nag dina dalal Burkina Faso li ñeel bëccëg bu njëkk bi jëm ci segg googule ci weeru septembre foofee ci stade Abdoulaye Wade ñu fàttali leen ne ñaari équipe yi féete kaw ci poule bu nekk ñoom ñaar kat ñooy am seen ticket bi leen may ñu dem foofee ci Maroc. ek Maroc moomee nag jàpp leen bu baax bi nga xam ne mi ngi ci poule B bi mu bokk ko Gabon, Centrafrique ak Lesotho foofee nag benn dong de moom mooy am tikkeem ndax Maroc ñoom qualifié nañ ba noppi ek kon fanweer wala boog ñaar fukk ak ñeenti pays kat ñooy qualifié que dinañ ko doxal ci juróom benn stade bu ñu sukkandikoo ci Soda Thiam journaliste bu RFM. ñu bàyyi jowante yu Afrique yooyee addu foofee ci Europe dinañ tàmbali kat seeni ay quart de finale ci ajuma ji ñu am ci ñaari choc à partir de 16h Espagne Allemagne ñooy laale ñu jeexale ko 19h Portugal ak waa France. Kylian Mbappé benn mi ngi woon conférence presse mu ne nag am na cër bi mu jokkoo kii di Cristiano Ronaldo benn honneur la pour moom nag balaa muy doxal ak moom mi nga xam ne mooy CR7 bi nga xam ne mooy jouram bi nga xam ne ba mu nekkee ndaw daan na ko fësal bu baax a baax kookee di petit di mu ne kii mooy Antonio Rudiger amul lenn lu muy ragal ci moom naam benn défenseur boo xarañ lool la. Emmanuel Petit biem daana doxal ca France mu ne nag ñu bëri ñi ngi naan Kanté moom mooy joueur bi gën a xarañ ca France waaye moom nag tànneefam mooy Mike Maignan bi nga xam ne vraiment nag mi ngi def ay prodigue décisif yi lañ ciy génne. desandi jongante yu Europe yooyu yeeg ku ñaan mairie Demiral bien moom moo amoon doublé seen jon bu ñoo amal contre Tunis kon contre Autriche joueur Turquie boobee nag UEFA da ko teg ay daan ginnaaw gi kat ba mu màggalee mooy que célébration boobee nag xamuñu lu mu ci jublu waaye dafa ma ne kat doon na ñaawal ci noonu ñaari masikat lay toog di ko doxal ci noonu kon dina raté quart de finale bi contre Pays-Bas ci samedi bi bu fekkee junde Bellingham bi même chose la defoon seen jon bu ñu amal moom kat kenn tegu ko ay masi waaye nag dinañ ko amande lu mat 20 000 euros ci ay koppar kon ñu bëri jàpp nañ vraiment nag UEFA tëddeewul njaaxaanaay daal lii lañ naan 2 poids 2 mesures waaye nag xam ngeen enjeu mooy que Bellingham dafa nekk ci yoonu Ballon d'Or kon am na lu laxu su ci ginnaaw. ñu wax ci wàllum jënd ak jaay kookee di Ethan Mbappé ginnaaw gi ba mu jàllee loolee ñu naan visite médicale am kon xaatim na benn contrat à long terme club bi nga xam ne mooy Lille magam boobee di Kylian mu ndokkale ko bu baax ci premier contrat pro bi mu xaatim et que mu ñaanal ko voilà parcours bu mucc ayib. et que ñu desandi ci club LOSC boobee ñu ngi fësal dalal nañ benn jeune talent nigérian bi am ne atum 2006 a juddoo ñu formé ko ci Biyong Limit Academy foofee ca dëkkam muy yoo ci Adesina Ibrahim Ayodel jàpp leen bu baax nag Lille moo koy dalal kon kookee bàyyi ko xel bu baax a baax. Paris Saint-Germain nee nañ dañoo bëgg kookee di Kimmich kon club bi kat dina def lu mën ko defee mu mën ko dalal. ku ñu naan ndombale bi nga xam ne jàpp leen doon doxal ca Tottenham ñu dakkal contrat bi doxoon seen diggante kon moom signé na librement foofa ci OGC Nice. Marseille nag bëgg nañ am taxawaay bu am solo ci saison bi ginnaaw ba ñu tabbee coach kii nga xam ne mooy DZ bi
ci noonu bëgg nañ am nag ay joueurs yi nga xam ne voilà dinañ leen may doole lool et que ciblé nañ mooy que bëgg nañ kii nga xam ne mooy Memphis Depay waaye bu ñu soxandikoo ci santi aw na de foot mercato lu ñuul ci soog bi nag mooy que wàllum salaire ak yeneen yu aju ci ginnaaw est-ce que dinañ mën a dalal la star néerlandaise waaye kat loolee des na ko toppandi et que nag coréen bi nga mooy Yi Chang-bien ma ngay doxal foofee ca Wolverhampton kon ñoom kat seen njiit d'accord nañ ne bëgg nañ koo dalal waaye lépp dafay aju ci waxtaan ak waa Wolverhampton bi nga xam ne compte nañ lool ci moom ndax xaatimaloon nañ ko contrat pour rappeler la saison dernière bu ñu soxandikoo ci équipe. ci noonee Marseille mi ngi amal jege nag wala boog mi ngi coono amal déggoo ak algérien bi mooy Youssouf Attal bu ñu soxandikoo ci RMC Sport et que Olympique de Marseille nag def na benn offre bu ñaar fukki millions. ci doomu anglais bi nga xam ne kon mooy Manchester United bi actuellement ñi ngi dinante mbagg de ak Lazio de Rome bi mu yittoo woon nañ ko lool Di Marzio moo fësal xibaar boobee ñu wéyale ko Erik ten Hag mooy que ca Angleterre moom nag prolongé na contrat bi doxal ci moom ak Manchester United dafay dem ba 2026 ginnaaw gi contrat boobee mu ne nag kontaan na lool desandi ci club mancunien bi ndax buñ xoolee ñaari at yi nga xam ne nag nekk na fa am na ñaari raaya ba tax na voilà dina def lu mën bu ko defee kat gën a jëmmal club bu United boobee Arsenal dëggal nañ ne kii nga xam ne mooy David Raya portier espagnol bi ma nga doon doxal ca Brentford léegi lépp yee mën a xaatim na contrat à long terme ek nag Arsenal moomee nag mi ngi ci contact ak Bologne bu ko defee voilà ñu amal déggoo ci défense italien bi mooy Riccardo Calafiori moom mi nga xam ne mooy joueur bi sax voilà benn yéene dong bu de moom la am mooy que voilà mu doxal foofee ci Angleterre ek ci ñoo ne mën naa ne amul benn problème ci ñaari diggante yooyu kon li ci des mooy Bologne Arsenal amal déggoo boo defee Calafiori mën a doxal ci Angleterre waaye pour rappel Chelsea aussi ñu ngi surveiller situation ba buy sukkandikoo ci Fabrizio Romano xam ngeen ne fasaloon nañ ci kayitu xibaari Flamengo dañoo bëggoon waa West Ham kat abal leen kookee di Paqueta waaye kat waa West Ham nee nañ kat du ci dal ndax dañuy yittewoo joueur boobee ek ku ñaan Sergio Gomez bi nga xam ne dañ ko formé ca Barça voilà nag mën naa ne ñu bëri xamuñu ko ndax voilà moom ma nga woon ca Man City waaye voilà temps de jeu bi mucc ayib lool at 2022 la fa xaatimoon contrat ci effectif bu Sky Blues boobu bi nga xam ne concurrence bee koy baare kon latéral gauche boobee nag amu fa place muy soxandikoo ci Fabrizio Romano moom meen benn latéral gauche espagnol la di rejoindre club bi mooy Real Sociedad voilà pour un montant de 9 millions d'euros club anglais bi actuellement dina ñuy waxtaanee mooy que bés bu ñu ko jaayaatee beneen club dinañ ci am 15% et que voilà bëgg nañ ci dëxëñ benn clause de rachat bés bu fa wone boppam mën nañ ko jëndaat teg koppar yi war foofee ca Man City ku ñaan Stéphane Ortega moom kat buñ mooy doon numéro 1 ci club bu Man City boobee ndax xam ngeen ne kii nga xam mooy Ederson kon mi ngi gën a jekk kat quitté club boobee ndax léegi mu amal déggoo ak Al Nassr bi am na fay na ko fanweeri million ñaari atu contrat bu ko fa signé. beneen doomu brésilien bi mooy Marquinhos bi nga xam ngeen ne yàgg ngeen ko bis muy doxal ca Paris Saint-Germain moom sax mooy seen capitaine liñ fës mooy club bu Karim Benzema bien mooy Al Ittihad ñi ngi def luñ mën bu ko defee ñu mën ko dalal ek sax moom mi mooy défenseur brésilien bii dàqul benn yoon doxal ci Saudi Pro League ndax koppar yi ñu ko tegal ci kanamam de voilà nag xaw na takk loolee dinañ ci ñëwaat suñu yeneen ay xibaar ñu utali ci Espagne li nga xam ne mooy Santiago Bernabéu xam ngeen ne dafay tëju ci noonu nag Kylian Mbappé buy ñëw buñ koy présenté dinañ tëj kat stade boobee ek nag fukk ak juróom benneelu fan lay doon ci weeru juillet bi jàpp leen bu baax lu mat ci 80 000 spectateurs voilà ñoom la ñuy xaalu ci mën ay feu d'artifice pour commémorer ñëwam boobee moom mel benn jour bu spécial la comme niñ ko fësale buy soxnikoo ci as ek kayitu xibaar bi mooy Marca mu ne xëcc bi nag pour jël lii nga xam ne mooy Ballon d'Or bi actuellement nag mën naa ne Real Madrid seen joueurs yi kat ñoo nekk ci kaw ndax Vinicius mooy numéro 1 Bellingham Mbappé Kroos ku ci nekk mën nga ko gàddu kookee di Sergio Roberto voilà jox na ultimatum nag waa Barça ñu lett ko wala boog ñu firi ko dégg nga maam voilà date limite bi kat mooy 10 juillet bés buñ ko waxulu leer ci ëllëgam mën na fa quitté buñ soxandikoo ci Marca. Barcelone nee nañ noppee nañ nag fay lii nga xam ne mooy clause libératoire bi nga ne mooy tax kooke di Nico Williams mën a bawoo ci Athletic Bilbao ñu koy xayma ci 58 millions d'euros. Barça naam xam ngeen nekk nañ ci jafe-jafe loolee umpul kenn ci wàllum koppar waaye jàpp nañ prix boobee nag voilà yenu na maanaa ak joueur bi qualité yi nga xam ne am na ko la Sarr moo ko fësal. bu ñu soxandikoo ci as njiit yu Atlético Madrid ñi ngi na si pexe xool ba xam ne ñuy dalalee kookee di Conor Gallagher bi ngeen ma ngay doxal ca Chelsea
moom mi am na 17 sélections avec les Tigres Lions mi ngi ci Europe bi sax pour rappel waaye koppar yi nga mooy tax nag mu bawoo ci Chelsea xayma nañ ko ci 40 millions d'euros waaye nag dirigeant yu colchonero si jàpp nañ ne ko loolee dafa xaw a cher lool pour rappel Tottenham West Ham kat ñoom aussi ñi xëccu pour dalal kookee di Gallagher. Zlatan Ibrahimovic si dinañu may ñu télé foofee ci Italie wax as lëf li gën a fa seen ay xibaar moom nag dëggal na ne kookee di Théo Hernandez dafay resté bu baax foofee ci AC Milan naam club bu ci man ne Manchester City Chelsea wala boog Bayern piste woon nañ ko waaye ñoom kat jaayuñu ko dañ koy garder ci club Lombard boobee ñu leen dëppale les rossoneri yi ñoom kat ñu ngi ci woon amal déggoo kookee di Emerson Royal moomee nag ma ngay doxal ca Tottenham comme ni nga ko fasalee boo soxalikoo ci Corriere dello Sport jàpp leen bu baax Tottenham nag mi ngi laaj lu mat fanweer ak juróom-ñetti millions bés kat bi nga ko bëggee dalal moom mi nga xam ne benn international brésilien bi am na 10 sélections kon jàpp leen bu baax nag dirigeant yu AC de Milan yi dinañ ci taxaw bu baax a baax Milan bëggul yam foofee ndax bëgg nañ dalal kookee di Morata di Marzio moo fasal xibaar boobee. waaye pour loolee antu nag voilà faw ñu teg loolee di clause libératoire am benn mooy tax mu boo ci Atlético Madrid xayma na nga ci fukk ak ñetti millions ci ay euro waaye moom benn mooy nday mbind ji di Morata moom kat bu fi ñëwee dana xaatim contrat buy dem ba 2028 waaye nag mi ngi laaj benn salaire bu 5 millions ci ay euro. Victor Osimhen nag dina bokk ci wàccaay waa Napoli ñu koy woowee pré-saison waaye taxul benn yoon nag voilà mën nañ ko jaay à tout moment pour rappel club yu ci mel ne Manchester United, Chelsea, Arsenal ñoo ci gën a yëngu ci doomu Nigérian boobee. ñu wéyale xibaar yi addu ci doomu néerlandais bi nga xam mooy Teenko Maynes jàpp leen bu ñu soxandikoo ci Gazzetta dello Sport club bi mooy Juve di Zature ñu ngi ci yoonu nag dalal seen ñetteelu recrue bu comme ni nga ko fësalee ginnaaw gi Douglas Luiz kookee di xërëfan turam kon moom mi ngeen mooy Teenko Maynes li tax boo ca Atalanta ñu koy xayma ci 50 millions ci euro waaye salaire bi nga xam ne moom lañu war a déggoog moom nag xayma nañ ko ci 4,5 millions d'euros kon ci ay bés yi ñu dugg ni kat lépp war naa yemb. Juventus moomee nee nañ képp ku bëgg kii ngeen mooy Federico Chiesa di nga teg lu mat 20 millions ak i mbaqus bu ko defee lépp mën a yemb. Inter de Milan comme ni ma ko fasee woon ñoom kat voilà duñ ko yàq fenn ay joueurs yu libre de tout contrat la ñuy war ci noonee moom même daana doxal ca pare muy iyo ci Kurzawa ñi ngi fësal leen Razuri mooy que Inter de Milan ñoom kat def nañ ko seen plan B bu fekkee mën ñu dara kii mooy Marcos Alonso bi actuellement aussi benn agent libre Gazzetta it moo fësal xibaar boobee Fabrizio Romano mu ne kat kii nga mooy Michael Olise moom dina amal li mooy visite médicale bu njëkk nag foofee ci Allemagne club bi mooy Bayern ci dimanche bi ndax déggoo am na ci ñaari club bi mooy kii sa place ak Bayern lépp antu na. ginnaaw gi ñëwam boobee kookee di Thierry Henry nag du mën a compter ci moom ci Jeux olympiques yi ndax Bayern kat noppew ñu naan kat dañ koy libéré wala boog di ko may muy doxal ci Jeux yooyu du yàgg dara ñu tàmbalee ko kookee di Ryan Cherki Borussia Dortmund voilà jege nañ loolu amal déggoo ak moom Bild moo fasal xibaar boobee bu fekkee Michy yi jàpp leen bu baax moom rejoindre Galatasaray libre de tout contrat xarim na fa ba 2027 international variable bi mooy Sergio Aurier même chose voilà nag contrat am jeex na tàgg ak Galatasaray kon agent libre la léegi. ñu àddu suñ gaynde yi kii ngaan mooy Moussa Niakhaté moom kat mooy doon recrue bi gën a cher ci histoire bu waa Olympique Lyon avec benn transfert xayma na ko ci 31,9 millions ci euros kon rien à dire. beneen défenseur sénégalais bi mooy Kalidou Koulibaly Yacine Bounou bi ko équipé la foofee ci Al Hilal mu ne nag bu gisee Kalidou Koulibaly nekk ci défense bi vraiment xelam dafay dal mën a góol à toute tranquillité Pape Gueye bi nga xam ne jàpp leen bu baax xam nga dafa quitté librement Marseille am club yu Ligue 1 yu ko bëggoon lu ci mën a Monaco wala bokk leen wala bokk Olympique Lyonnais waaye moom moo bañ ba tëdd ci suuf ne bëggoo desandi ci championnat boobu Espagne dong kat la gis ci ay bëtam ci noonu Villareal amal moom ak déggoo dina fa xaalim contrat bu ñeenti at ek jàpp leen baax mooy board numéro 6 bi ek ñu jeexalee xibaar bi buñ soxandikoo ci équipe Marseille kat Zerbie ak seen ay njiit dañoo bëgg libérer li ngeen mooy seen masse salariale ci noonu nag dinañ libérer juróomi jour comme ni nga fësalee ñu njëkk ci lim kii nga xam ne kan mooy Pau Lopez Samuel Gigot Gondobia wala boo ko Veretout kon kat kër mooy Ismaila Sarr aussi ma ngi ci jour yooyu bu ko defee voilà ñu xooli faneen doxali loolee lañu fësal buñ soxnikoo ci kii waaye xibaar boobee des na ko toppandi kon cant ak ngërëm ñeel na leen di leen jaajëfal ba beneen yoon ci yeneen xibaar sur le sport 221.